nee na mi ngi tàmbalee ci nuyoom ki nga xam ci ni mooy suñu wasila. nee na arab day faral di wax ni seex yi ñi jiitu ci kuy sa kilifa rek mooy seex. nee na sa doomi sëriñ mooy sa sëriñ. nee na ko dindil mi ngi mel ni doomu sëriñ bi mooy sa sëriñ. nee na bu fi sang bi toolee muy Mbàkke Bàlla mii bala ñuy wax dara. nee na wasila mënta ñàkk ndax wasila moo lay jëmale suñ borom subhanahu wa taala. nee na yoon woo mën a jaar ka xam ci mooy sa kilifa. nee na nuyoo bi nee na teg nañ ko ci loxo Serigne Sidi Mbacke mi toog. nee na kilifa yi toog yépp ci jotaay bi. nee na bu du woon waxtu wi moo xat. nee na kon dina tudd ñëpp amal leen ngërëm. nee na kenn ku ci nekk ku toog ci jotaay bi am na fu mu jaar ak yow. nee na ñu ñël seen lépp teg ko ci loxoom. nee na ta cofuñu ci dara nag. kooku nag boo toogee ak moom ci jotaay. nee na lu mu gàtt gàtt war nga koo tudd wax fi ngeen jaar. te nee na waxtu wi ñu toll daa xat te waxtu ñaan jot na. nee na kon kuñ tuddul rek nga xam ni xolam tudd na la. ndax waxtu wi moo xatee noonu. nee na dañuy faral di wax naan cin lu mu fees fees fees. nee na mën nga caa dolli xorom. te nee na li xew lépp tey jii. nee na Alaaji Mañang Faal mi moo ko waral. ndax moo jël doomam jox leen ko muy soxna Fat Seex mi. nee na joxuñu doomam rek. nee na dañoo jox kilifteef géeg yépp jébbal ñu ko. nee na bu doomam waxee ak moom mu ne ko wax ko sa maam mooy kilifa ga. nee na mooy loolu mooy jox nga ko lépp. nee na soxna Fat Seex mii nga leen joxe ku neex a yor la. ndax soxna Fat Seex jub na. nee na mës naa koo wax ni ko doom joojur soxna Fat Seex mbuub la sant. nee na toll naa at yoo xamante si noppeti naa wax yenn loo xam ci nekkul ci man. nee na lu mu ni ko lu tax. mu ni ko ñetti place nga am ci kër gi. waañ wi tànki soxna Faatu Mbuub ak sa néeg bii. nee na gisuma soxna Fat Seex kum àndal. gisuma ko diiseel. nee na moom mën naa yëkkati loxoom waatal la lool soxna Fat Seex. nee na te nee nañ baaxu jigéen nag mooy mu yam fañ ko war a yam lool. nee na cant googu yëpp kon dañ koy delloo ci sa waajur bu baax wi. ndax nee na sa waajur moo la yar ci yar bu baax boobu. nee na moo la jàngal jub ba nga mën a nekkal ku nekk. nee na soxna Fat Seex ku nangoo sëy la nag. nee na bariwaana ku sëy te fekk fa borom këram. te nee na am na ñaari at ci sëyam te gisul borom këram. nee na kon bëggub sëy moo tax mu toog fi. nee na soxna Fat Seex jërëjëfati. nee na moom nag mi ngi sant yàlla bu baax a baax. nee na li la suñ borom jox yàlla na ko suñ borom yokk waaye képp ku fi ñëw moo toog tudd ko yàlla na nga ko yàgg tuddal. nee na yàlla nañ bari lool te yàgg ko teew nee leen amin. yàlla nañu barkeel nee leen amin. nee na ki nga xamante si ne mooy Ahmadou Bamba mooy xaadim. nee na xaadim da koo bëgg ba yemalu ko kenn. waaye nee na moom nga bëgg ko bëgg sa bopp rek la. ndax nee na moom nga bëgg ma ak yokkute dong lay doon ci yow man de bëgg naa la. te nee na loolu yàlla na ko suñu borom def amin. nee na baayam bii di Ababacar Mbuub. nee na moom du goroom. nee na taawam la. ndax bi mu ko joxee Adja Fatou Mbuub ba léegi. nee na daa dem kër fekki ko.
nee na yaayam feebar ñu ànd delluwaat sama yaay mu yor ko nee na fukki at ak benn moo yor xale yi moo leen yar nee jënd matériel yi nee na lépp moo koy jënd nee na kon Alaaji Babacar Mbuub taawam la nee na noonu la Abdou Khadir mel ci moom nee na Sangoone Mbaay mii noonu la mel ci moom nee na ay doomam la toogal ku ci nekk nag am nga kóllëre te kóllëre yooyu dikk nañ bokk ci moom ci kóllëre googu nee na sëñ Mbay Ñang mii doon wax léegi monsieur le maire nee na ci kóllëre Sëriñ Bamba Mbuub mii la waaye tey jii Cheikh Ahmadou Bamba Mbuub ëpp ko cër ci moom nee na loolu ci lu baax rek la nee na moom suñ borom teral na ko ba noppi li muy am na ko ba pare waaye ku bëgg a tedd rek na nga ànd ak moom nee na yàlla nañ suñ borom teral ñu gàttal wax ji nee na mënumaa sant ñépp nag waaye nag dinaa sant sama njaboot lool nee na ndax sëy nag nee na du jàggani ñaar ñiy sëy la muy jëkkër ak jabar rek de nee na la ko encadré ba mu dëgër mooy sëy ba nee na ñooñu kon ñoo ko jàppale nee na moom tànk ndeyam la am ak néegam ak waañ wa muy soxna Fat Seex mi nee na moo tax ndey ji yemalewu ko kenn muy ndey soxna Fat Seex te ñoom ñépp ñi ngi ci jotaay bii nee na lu baax baax na lool waaye yal na suñ borom may kattan ba nga saxal lu baax loolu amin nee na nii nga ko tàmbalee soxna Fat Seex yal na yeggee noonu te lépp barkel te lépp loo fi am yal na ko suñ borom barkel amin te fekke lépp nee na képp ku teew ci jotaay bii nee na njàq rek goo fi indi woon yal na ko suñ borom tegg amin jàngoro ju fi waay indi yal na ko suñ borom wéral nee na loo doon làqarti tam dëgër yal na ko suñ borom làqarti tam woyof toll amin yal na suñ borom faj suñu aajo yëpp ne leen amin waay te guddal suñuy fan amin te wéral suñuy cër amin te ñu may ñu kattan guñ ko jaamoo te bañ koo ñàkk amin nee na ndax am baax na lool ndax yonent yi de nee na kenn dong moo ci ñaanoon alal nee na daa yeggoon ciw tiis nag nee na kooku yonent yàlla Moussa moo ko nee na suñ borom bul wàccee ci man loo xamante si ni ak ñàkk lay doon nee na ko mu ni ko dama bëgg nga oomal ma nee na suñ borom woomalal na ko kon ñun ñëpp yàlla nañ suñ borom woomal amiin nee na ñu bokk àndandoo ñun ñëpp jàng Fatiha jàng salaatul Fatiha nee na def falaxeek naasi ñaan yàlla suñ borom wéral suñu cër amiin jàmmal ñu nee na wàccee jàmm ci réew mi yàlla bu suñu yaakaar tas amiin yàlla nañu suñu borom jàppale nee na kon bisimilah ñu def ñaan bi nee na su ma soon a jóge tukki nee na sàppe bi nekk ci kanam nee na boobu suñu baay alxaaji Babacar Silla moo nekkoon imam bi nee na baay Ibrahima bu wàccoon ci vol bi xëy ñëw ci jumaa ji nee na enveloppe bu kaki la daa indaale boobu gars yi xam nañ ko ki nekk ci cat bi première sàppe ba ci cat bale nee na mi ngi waat ci Seydina Muhammad ku ci nekk dina la jox benn billet nga lem ko def sa poos suñu paree rangé bi yëpp ku nekk boo tàqartee sa bos muy ñaari junni mujj gi bu jógee tukki dañuy njëkkante sàppe sa xam naa ñëpp yëg ni ñëw na
nee na man mi daal lal troisième ak alaaj Seex ak beneen waay bu ñuy wax Assane Diop Mouhamed Touré nee na day ñëw ci man ni ma nee na mu ne ko alaaji Seex góor gi ñëw na biig mu ne ko Zil góor gi li ma ko xamal li ma xamal ni ñëw na sappes kanam si daaw daag ñëpp nga fa nee na da ngay gis na nee na ku mënta dugg dugal loxo bi mu ne ko alaaji maa ngi nii toog yàlla na yàlla saxal nee na moom xaritam la nee na bari na tey nu mel nee na moom mënut a wax ci moom nee na daa mos man it yàlla naa mos kon nag mos gi yàlla naa ci mos kon bu ko defee rek jotaay bi jeexagul waaye kilifa gi la ñuy yolomal rek mu dem ndax tàggkat yonent yaa ngi fi waa kuréel baa ngi fi mën naa ni Serigne Cheikh Ndiaye akasa mi ngi fi man nag tey du ma jàng dama maa xewle waaw man damay bippe rek di kii rek kon bu ko defee nee na Abdou mi Abdou nee na da ngaa am cër daa am cër bu la suñ borom jox nee na ak bu la jaamu yàlla yi jox nee na xam nga loolu lu la ko may yonent bi daa wax ni seydil xaw mi wa xaadimahum nee na sangum nit ñi mooy ki leen di liggéeyal nee na yow mii da ngay liggéeyal jaamu yàlla yi nee na mës na ni la incha allah da nga jëm ca kaw ca kanam Abdou ay waay yàlla nañ ko suñu borom boole ndax nee na Abdou wayaf gi ak yéene ji nee na ñaan yooyu dafa am solo nee na lépp lu diis des nee na wax dëgg yàlla bëggul nga des fenn bëgg nga jëm kanam rek nee na jikkoy weef jooju moo waral nee na mooy 18 19 20 21 ba 22 fu ci nekk rek lu ci mënta xew fii ci Parcelles muy jàmm muy leneen sa xel du nekk ci kenn nee na sëñ Abdou mii ci xelam lay doon yàlla nañu ko wàll. nee na sëñ Abdou loolu cër la nee na bu ko xeeb de nee na yàlla na la suñ borom fay nee na ma jàng sirru boo xam ci dañ ñi buñ ko jàngee ci barab nee na ndox tuuru ci barab boobu gàncax sax ci barab boobu nee na ab gàtt mos ci ñax woowu nga naan ci meew ma rek nee na suñ borom jéggal la say bàkkaar yëpp yàlla na ko suñ borom defal nee na dinaa ko ñaan ngir seen ñaan yàlla na ko suñ borom nangu amin nee na ma jox ko micro bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين منور الأبصار والعارفين بنور المعرفة واليقين آمين بجاذب الأسمة أسرار المحققين بجسب القرب وتمكين فاتها أفعال القلوب المواحدين بفاتحة التوحيد والفتح المبين الذي أحسن كل شيء خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين الرحمن الرحيم عزيز الأكيم علي العظيم الأول القديم خاتم موسى الكليم بخطاب التكريم وشرف النبي الكريم بناصر الشريف ولقد أتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم ملك يوم الدين خاهر شبابلة المتمردين وبتقات جاهدين ذلكم الله ربكم فتبارك الله أحسن الخالقين فيا من لا شريك له ولا معين إياك نعبد وإياك نستعين مختلفين بالأجز عن القيام بحقك بكل وقت وحين يا باحث ريح الأقيم يا مهزام ورميم اهدنا الصراط المستقيم صراط الأهل الأخلاص وتسليم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين تسألهم بالهدى وفرحوا بما لديهم غير المغضوب عليهم هبنا الله منك مواجب الصديقين أشهدنا مشاهد الشهداء ولا تجعلنا ضالين ولا مضلين ولا تحشرنا في زمرة الظالمين ولا الضالين آمين اللهم بأقيا ذي فاتحة افتح لنا فتحا قريبا وارزقنا رزقا واسعا واسترنا سترا جميلا في الدين والدنيا والآخرة اللهم بأقيا ذي الشافية أشفنا من كل آفة وآحة في الدين والدنيا والآخرة
اللهم بحق هذه الكافية أكفينا ما حمنا من أمر الدين والدنيا والآخرة أجري تؤلخات وتؤلخات عبادك المؤمنين على أجل أوعدك أصبح لنا بنفسك عند نفسك في الدين والدنيا والآخرة إثل ارحم بنا وبهم إلا منك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين بركة اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا ونبينا وشفينا محمد الفاتح لما خلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم صلاة تفتح لنا بها جواب الخيرات والغنى والفضل والإحسان والتيسير والرداء ورفة ورياسة أدخلنا فيها في الدين والدنيا والآخرة وتطلقنا بجماب الشر والشقاء والدلالة والطغيان والكروب والمصيبة والبلاء والأمراض والأسهام والفقر وكن لنا بها وكيلا ووليا ونصيرا يا نعم الوكيل يا نعم الوكيل يا نعم الوكيل آمين. نعم المولى والنصير اللهم يا رب يسر لنا كل أمر نصير فرج همومنا وغمومنا وافش كروبنا اهدي هواجنا واجل كل مسلمين اللهم يا رب نسألك أمرا طويلا وبدنا صحيحا والجنة بخير حساب نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا حتى أعلموا أنه لا يسبنا إلى ما كتب الله لنا هو مولانا فلله فليتوكل المؤمنون أسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا ورزقا واسعا كثيرا حلالا طيبا مبارك نسألك توبة قبل الموت والرحمة عند الموت وعافية وسلامة بعد الموت وذريتنا أمة مؤمنة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم نسألك درجة الأولى في الدين والدنيا والآخرة وجنة المأوى بخير حساب وعمل صالحا مقبولا وتجارة لن تبور اللهم اشرح صدورنا ونوّر قلوبنا وقبورنا أختم بصالحات أعمالنا ربنا تقبل دعاؤنا إنك على كل شيء قدير اللهم يا سميع يا قريب يا مجيب دعوة ولا تخيب رجاءنا ولا ترد مسألتنا إنك على كل شيء قدير بجاه عبدك ورسولك سيدنا ونبينا وشفينا محمد عليه الصلاة والسلام بحرمة جميع الأنبياء والمرسلين والأولياء والصالحين والصديقين والشهداء اللهم يا مجيب دعوة يا مجيب دعوة يا مجيب دعوة أنت أمتنا بدعائك ووعدتنا بالإجابة قد دعوتنا كما أمتنا فاستجبنا يا ذا الجلال والإكرام سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة kon ñu def Fatiha.